الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلقنا ولم يتركنا هملا، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وهو الحكيم الخبير، وله ملك السماوات والأرض، وإليه ترجع الأمر كله، وهو السميع العليم. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، وهو العزيز القدير. وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، وهو بكل شيء عليم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وهو الذي خالق كل شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب صمد واحد. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk sunna yëpp di leen ziyaar. ñu ngi màggal yàlla subhaanahu wa taala ci melokaanam yu màgg yi di ko sant ci sant gu am commencement waaye amul yemukaay, di seere ni mooy ki sàkk lépp lu mu mën a doon, luñ xam ak luñ xamul. di seere ni mooy borom asamaan ak suuf. di seere ni waa asamaan moo leen moom waa suuf. di seere ni mooy ki sàkk tey sàkk ëllëg, sàkk suba ngoon, sàkk jant beeg weer wi. mooy ki sàkk géej gi, sàkk jiiri ji. mooy ki sàkk li ci diggante bi. ñu ngi seere ni mooy ki sàkk góor ñi, sàkk jigéen ñi, sàkk mag ñi ak ndaw ñi. ñu ngi seere ni mooy ki sàkk nit ñi, sàkk jinne yi, sàkk malaaka yi, sàkk xayawaan yi, ya ca am ñeenti tànk ak ñaari tànk ak ya cay doxe biir. ñu ngi seere ni mooy borom njanaaw yi, mooy ki leen sàkk. njanaaw yi nga xam ne xam nañ leen, ñu yor ay dunq di ca naawe, wala ñu yor ay laaf te amuñu ay dunq, mooy njanaaw ñu ne ci géej gi. ñu ngi seere ni sun borom mooy ki sàkk ngelaw li. ñu ngi seere ni moo sàkk garab yi. ñu ngi seere ni moo sàkk montagne yi. ñu ngi seere ni moo sàkk ndox mi. ñu ngi seere ni moo sàkk sedd beeg tàngoor wi. ñu ngi seere ni moo sàkk am ak ñàkk, moo sàkk wér ak wéradi. ñu ngi seere ni mooy ki sàkk dund, sàkk dee. ñu ngi seere ni borom boobu kenn kese la, amul fenn fu mu commencé, aji sax dàkk la. ñu ngi seere ni amul yemukaay. ñu ngi seere ni ku woomal la, du ñàkk mukk. ñu ngi seere ni ku xam la. ñu ngi seere ni kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la. ñu ngi seere ni kuy dund la te du dee. ñu ngi seere ni mooy ki maîtriser lépp ci kàttanu boppam. ñu ngi seere ni li mu yor ci ay soldaar kenn xamul nu mu toll. ñu ngi seere ni mooy ki moom aljanna, mooy ki moom sawara. ñu ngi seere ni mooy ki atte jaam ñi ëllëg, nit ñi ak jinne yi. ñu ngi seere ni kenn ku ci nekk fa nga war a dugg ëllëg muy sa wàccuwaay, moo la fay dugal te la ngay yàlloon rekk la lay jox. ñu ngi seere ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci nit ñi, moom la yàlla tànn yónni ko. ñu ngi seere ni mooy ki gënoon a maandu ci nit ñi, gën leen a ragal yàlla, gën leen koo xam. ñu ngi seere ni mooy ki gënoon a rafet ci nit ñi, gën cee jub, gën cee digg doomu. ñu ngi seere ni mooy ki gënoon a sell ay jëf. ñu ngi seere ni yàlla gërëm na ko te matal na la ko yàlla yónni woon. ñu ngi seere ni bàyyi na fi njub goo xam ne ku ci jàpp da nga gindi ko àdduna ak àllaaxira, da nga mucc. waaye ñu ngi seere ni njubam loolu képp ku ko wan gannaaw da ngay torox ak foo mën a bokk. gannaaw loolu mbokki jullit yi,
suñu seetloo waa ji nga xam ne ci gaa yi Bawol yi la bokk muy waaju sànku di waaju torox di waaju ñàkk pas-pas di waajoo xam ne day bay waaram ngir nit ñi réer wala iyaazu billah gaa ya nga xam ne dañ daan xëy ci luy réeral doomu aadama yi firawna ak aw ñoñam nga xam ne yufsiduna fil ard sun borom daf leen a wasfu ci alquran ni ñoom ay yàqkat lañ woon ci kaw suuf sun borom bañ ab yàqkat ba ni in laa yuhibbul fasad inna allaha laa yuhibbul fasad borom bi bëggul yàqkat yi tey waa ji bu ngeen ko xoolee borom yëre bu weex bi tey ci yàqkat yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk te li ëpp solo ci doomu aadama gën a cher ci moom gënal yàlla ci doomu aadama loolu lay yàq muy xol pas-pas waa ji bu leen fàtte ni moo fi taxawoon ni moom buy daraan naan sàngara te du màndi waa ji moo fi taxawoon ni kenn ci ay maamam wala baayam bu mag wala baayam bu ndaw moo bind asamaan ak suuf ba noppi jaar fu sew ñëw àdduna waa ji moo ko waxoon muy aw nar wu rëy mu jël melokaani borom asamaan ak suuf di ko ràng paa boo xam ni deena bu yàgg xoolal mbon googu ba mu ko waxee nëgëni dañul di wax lu bon ba tey ji fi mu toll nii nag ak alkande gu leer naññi ci la nekk ci ay jëfam ak ay waxam mooy dem ba yàlla lu ci kaw suuf di toroxal ay doomu aadama di leen def looloo xam ne yàllaa ko yeyoo mbokk yi yàlla tabaraka wa taala rek moo yeyoo doomu aadama su jootal ko sampu ñaari bëti woomam sampu ab jëwam akub bakkanam sampu ñaari loxoom sampu ay baaraami tànkam muy juróom-ñaari cër yu daje ci benn barab di defandoo lenn loolu yàlla dong moo ko yeyoo bu ngeen seetloo waa ji loola lay jéem a defloo nit ki ci kanamu mbooloo mu bare di ko gëdd di ko toroxal di ko gëtën ba yegg ak moom ci ni ko tegal sa jëbi ci suuf allahu akbar walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ard yàlla rek moo yeyoo ñu di ko sujjootal laa tasjudu li samsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna bu leen sujjootal jant bi bu leen sujjootal weer wi ak leneen lu mën a doon nit du sujjootal moroomu nitam rawatina sujjoot ga nga xam ne nag mooy sujjoot ga gën a mat mooy teg sa ñaari tànk teg sa ñaari bëti wóom teg sa ñaari sa jë ak sa bakkan teg sa ñaari loxo lii de benn mbindeef yayoowu ko du malaaka du jinne du nit xataa ab yonent sax yayoowul nit sujootal ko sujoot wii maanaam teg sa ñaari baaraami dey ci suuf teg sa ñaari bëti wóom teg sa ñaari loxo ba noppi teg sa jë ak sa bakkan tey waa ji nga xam ne mbaam yee ko tane ci kaw suuf ndax mbaam yi boo leen takkee sareet ñu daw waa ji di ab yàqkat ci kaw suuf dem bay yàlla lu ci kanamu nit ñi di toroxal moroomu doomu aadamam nan ko sujootal mu jël ab jëwam teg ko ci suuf muy ngand lu moom ci boppam di tiitaru laa ilaha illa allah mbokk yi lii ci màndargay alku la bokk lii ci màndargay alku ci la bokk mooy dem bay jéem a jël la yàlla jagoo moom képp di gëtan doomu aadama ngir mu defal la ko nga koy forcer di ko tiidal nga xam ne ñi taxaw ñëpp dañoo armé wu di xaar mu bañ ñu duma ko gis ngeen bi waa ji sujjootee am na ki féeteeg beneen côté bi te sol lu weex li te def gaa yu xonk yi gis nga ni mu xawee dóor korosé loxo bi waaw da doon xaar rek mu bañ mu duma ko
ay doomu aadama dar la nga réeral leen nangu seeni pas-pas téye ko dem ba yegg ak ñoom ci ñu di leen forcer ngir ñu jaamu la di yàlla lu ci seen kaw. la ilaha illallah mbokk yi kii ku jara moytu la aw wëyu la ab caaxaankat la nit ku bon a ngi nii kii du nit ku baax du jàngalekat bu baax yorul jikko ju baax yorul iman ndax weddi na yàlla weddi gu leer naññi publiquement sénégalais yëpp taxaw mu ni moom naan katub sàngara la woon wëlbatiku ni moom mënta jàpp mënta julli wëlbatiku waat ni moom am na koo xam ne gëm na ni moom yàlla la ndax moo bind asamaan ak suuf nga xam ne mboolem li daje ci moom ak kéefar gu ñuul kukku la mu di ko wax di ko jëf di fecciloo ay doomu aadama di leen raamloo di leen toroxloo léegi nag dara doyatu ko day sujjootloo ay nit li yàlla jagoo di incarner pour ñu jaamu ko moom te xamul ni képp koo xam ne yaa ngi woote ak yàlla yow ab taaxuut nga ab xërëm nga xërëm bu taxaw nga buñ la ko dee wooteel ka la koy wooteel ma ngi lay def ab taaxut ma ngi lay def ab xërëm kii di jéem a incarné di gëdd waa ji naan ko sujootal waa ji di sujoot moom xërëm wu taxaw la moom mi ngi def boppam xërëm te xamu ko ndax képp koo sujootal ku dul yàlla ak wala lépp loo sujootal lu dul yàlla loolee ab xërëm dong la mën a doon ci sa kanam ma ne képp koo sujootal te du yàlla wala lépp loo sujjootal wala te du yàlla wala bi sifa am nga ne lépp looy jaamu te du yàlla ab xërëm la ci yow yàlla rek ngay jaamu ga jur njëriñ ñàkk gaa jaamu ga jur lor keneen ku dul yàlla soo ko jaamoo jaamu googa ak lor la lay jural moom su fekkee moom moo woote ñu jaamu ko jaamu gañ koy jaamu lor la koy jural moom la waa ji def maanaam fetteerlu ci kanamu yàlla di woote pour ñu jaamu ko moom di ko sujootal ba muy toroxal ab doomu aadama publiquement di jéem a fetteerlu bay gëdd waa ji naan ko tegal sa jëbi ci suuf waa ji daal di sujoot ci kanamam wallahi alazim summa wallahi wa taalaahi waa ji jëf ju ñaaw ji mu def di jël xaq yàlla di ko jël di ko jox boppam di gëdd nit naan ko sujootal billahi alladi la ilaha illa huwa mi ngi gasal boppam pax mu xóot su tuubul lii mu def balaa yàgg yàlla dana atte ay mbiram ci kawam ku bon a ngi nii yàlla na nu yàlla musal ci moom képp ku ko moytuwut dana la sànk wala mu sànk sak njaboot yàlla na ñu borom bi tabaraka wa taala musal ci moom yàlla na yàlla atte ay mbiram ci kawam noppal maanaam noppal julit ñi ci moom ab yàqkat bu mag la yàlla na nu yàlla musal ci moom wallahu aalam